Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions. Organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior, tey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Dilia. King Boisson. Dibiteri Uba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu leen ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Bang lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan. day am sax waaw day waxoon du am day champion yi noonu wam jaayam kontaan naa lépp jaam ana daal bu mayow mooy noonu Ibrahima am jàppal seen kii fi ñu ngi ko fay teg fee kii jàll na fi xool xool wala jëbi mbër ñu ngi lay siyaar bu baax. waaw mais maa ngi lay delloo ziar bu baax di la félicité maanaam ci bis bi. waaw ñoo waaw métti woon na yàgg na lool. dëgg la ñoo ko te bokk yàlla may la ndam tey jii nii. waaw ñoo ko bokk naka la demee woon maanaam taxawaay. waaw mais sant yàlla rek jul ci yoneen bi gërëm suñu ñaari waajur rek gërëm ñi ci jàpp ñëpp waaw sunu papa Dieye moom boo gisee ñu bëree ñëw fi nii amuñu fayam dañoo taxaw ci côté bépp waaw côté bépp lañ taxawu lépp luñ soxla buñ ko nee kar mu ne ñu sarax nangam mu ne nii mu jox ñu te mënoon na ne mbay jamono neexut mais lépp luñ ko wax mu taxaw ci yaa ma gën a xam wallaay mais sant yàlla bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm di bëgg ñëpp ñi ci jàpp sunu papa Doosi Ali Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax moom di ko gërëm di ko ñaanal jàmm sunu papa Bata Jon bawal yëpp waa Géejawaay xam nga waa Medina àdduna daal ñoo ma doon ñaanal maa ngi félicité maa ngi encouragé sama adversaire di ko wax làmb nii la beneen yoon bu amee combat bu dul bawal yàlla na ko yàlla may ndam quoi di bëgg gars yi ñoom góora Abdou Sène sama doomu ndey moom Baye Fall xam nga ñoom Zé di bu ngoom sama gaa yëpp maa leen di bëggee Ibrahima booy bi nag booy bu réew la maa ngi koy bëggee di bëggee sama suweur bi Sidi Ndiaye pro bi sama doomu ndey sama xarit ak borom mafia lelli bi léegi moo jiite mafia lelli bi mais tey ji mbër nga daan rek daal di génn ñëw Géejawaay waaw Géejawaay fi laa dëkk sama kër a ngi fii sama kër Papa Dieye nekk nii saa ma daanee dama fii ñëw moo tax ma ñëw fii pour nuyoo ziar leen ñaanal leen fii la sama néeg a ngi fi laay nekk waaw kon bu làmbaamee nga ne ci mbégte da ngay ñëw ziar leen ndeg lu ngeen boo amee naqar sax yéen a koy bokk kon lu am rek da ngay ñëw ngeen bokk ko waaw lu ma caay làmb bi fekk nañ entraînement topp nañ la préparation bi mbay wéetoon na ci waaw wéet naa ji trop combat bi moom wéet naa ji mais sant yàlla rek loolu du dara mbër mu jógee ci defet moom muy man ak sama moroom ak keneen boo xasee jóge ci defet moom ngeen ñu bëri am na ñooñ ay àndandoo lañ pour làmb nii rek wala victoire am ñoo xam ne nag yaag ñoom victoire ak défaite lañ yemal lu mën a am dañ laa bëgg te yàlla rek tax man supporter yooyu laa fonk quoi ñi nga xam ne dañ laa bëgg te yàlla rek tax nga daanu ñoo xam ne jàmbaar nga nim demee la
nga ne ci leneen ñu xam ne jàmbaar nga ni mu demee la yàlla ñëw rek waaw mais mooy loolu daal maa ngi kontaan ci ñëpp daal di ñaanal ñëpp jàmm képp ku may bëggee daal kontaan naa ci yow di la wax yàlla la yàlla defal jàmm gis naa ñaan yi waaw kontaan bu baax di ñaanal sama yaay bu baax a baax mu yàgg fi loolu te wér ak bépp yaay yi waaw di ñaanal àdduna daal ñëpp ma ñaanal quoi di nuyu sama daa kumba taa say nabu sama soxnaay papa Jéey maa ndey kumba jabar Abdou Seen amuñu fayam suñu séeri ñu koy sant bu baax di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp di laay fii boo ma fi fekkee yaa ma gën a xam mënu maa xamee xale yeeg ñeneen ñi billaay mais Mbaye nga jël combat bëri coow lool ñu ne Mbaye combat bi jël combat danger combat risque la peut yow noo ko sentir non man moom yow garaawul man ba may bëri ba léegi ku ma jël nga ne ma ñu ne ma combat risque nga jël moo tax chaque jour yàlla dal ma ñuy suturaal rek léeg-léeg nag defet am càngat lay doon ci yow mais ñun xam nañ ne ay champion lañ xam nañ ne lépp lu làmb di maye ñu ngi ci ak lépp lu làmb di doxe ñu ngi ci di entraîner ni ñu waree di dem entraînement ni mu waree di def lépp li ñu war ngir suñuy supporter ngir ñu nu bëgg te yàlla rek tax moo tax chaque jour rek dañ ciy nekk yàlla daal moo yor ndam ñu ngi koy ñaan saa bu na may combat bu dee moo gën ci ñun mu may ñu ndam mu gënul ci ñun dina jàll rek si jóge foofu dañuy ñëw seen jàmmaarloo jàkkaarloo ngeen fi xasloo ngeen fi waxtaan ngeen ci tey jii maanaam ñu ñëw ba ci biir maanaam gisaatuñu Mbaye ma waxoon ak Mbaye mi taxawoon tey dañu gis beneen Mbaye tey ci bis ci biir ci journée bi tey waaw mais loolu mooy yoon àdduna boo ñu nekkee nekk ak ay kilifa yu mel ni suñu papa Jéey mi da ngay def dara sax mu ne la carte téléphone li nga def tegoo ko fenn nga foogoon ci dëgg nga ne mu ne la li nga def nii tegoo ko fenn waroo def lii waaw moo tax xam nga rek yaa ma gën a xam daal dañoo nekk ak ay kilifa yoo xam ne daal bu ñu nee bàyyil ñu bàyyi bu ñu nee defal ñu def waaw moo tax ñun man bokk ñoom laay déglu quoi samay kilifa te ji arbitre oo leen ngeen taxaw yéen ñaar jàkkaarloo arbitre na la taxawal fii nga dellu ginnaaw moment boobu noonu non boobu xam nga rek dañoo sësaloo jege ma ne ko man fii daa kii quoi xaaral ma arrêté tuuti parce que mën nga soufflé ñu dal sa kaw moo tax ma déplacé wu quoi premièrement nga génn jël avertissement lu waraloon génn bi non loolu du dara loolu luñ ñu digal la rek moo tax yaa ma gën a xam ñooy loolu daal noonu la mënoon demee daal Mbaye ñëw ñu ci combat bi waaw combat bi de bëri nañ ko ci fulla ak fayda jël ko waaw loolu du dara làmb la noonu la mënoon demee bëri nañ ko ci fulla ak fayda yàlla may nañu ndam du ñàkk jomam du dara yàllaa ñu may ndam yàlla na ko defet bi jig ba maatee combat bu du Bawal wala Medina yàlla may ko ndam Mbaye bu nga ñu jaaralaat ci combat naka la demee dem ba léegi nag seetaanaguma ko nag moo tax xam nga rek mooy loolu quoi mais léewtoo ngeen yee ñaar ngeen xeex jàppante kenn xalaatu woon Mbaye ci jàppante bi ndax ñëpp dañoo yaakaar ne Mbaye day ñëw tey xeex Mbaye def gauche jàpp waaw mais bàyyiwul ba tey làmb moom ba ni action amee làmb moom li nga mën rek ngay def mais kenn mën xalaatu nanoo woon xeex jàng nañ xeex def nañ lépp mais tey bëre la laaj moo tax ñu andi bëre bu subaa bu laajee xeex ñu ñëw ak xeex insha allah mais ñëpp dañu waxoon Mbaye day jixaat ñëw teg bakkan bi waaw mais tey loolu laa naroon mais làmba wuyoo turam rek làmb la rek waaye yow waaw sa adversaire tey ji loo koy wax sama adversaire yàlla na ko yàlla defal jàmm rek di ko wax boo amaatee combat li ma wax rek bu dul Medina yàlla na ko yàlla may ndam waaw tey ji Mbaye fan la jëm man man yàlla baax na daal ñu ngi ci làmb non am ngay adversaire Mbaye waxuñu say adversaire non man moom tey ji làmb ji ci carte gi déclenché woon tijji na gi nga tey stade na mu fa demee woon démb ak tey waaw mais am nga ci ay adversaire waaw mais làmb la rek ku ñëw baax na man moom maa ngi déglu sama papa Jéeg sama papa Bara Dione rek comme Moussa Ndoye non Moussa Ndoye moom garaawul champion la ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm rek yàlla baax na daal mais non non Mbaye am nga adversaire yoo xamante ni tey ji yow yow bokk nañ sa biir champ bëgg a bëri ñoom comme kan ak kan ku ci mel ni te làmb ji Sadio di carte gi tawoon du ma laaj kenn nag wax dëgg fa yàlla ku ñëw rek yàlla baax na waaw yàlla baax na daal tey dañuy gisul bawal yi tey ñu ci bëri gisuñu leen tey kay am ñëpp a ñëw na ñoo xam gisuñu leen waaw mais ñëpp a ñëw mais làmb ji sa entraînement topp nañ leen am gisuñu leen loolu yëpp galaal man sama entraînement nag la ngeen ñëw géej a tax ma ñëw fa man nii laa doon def bu ma ñëwee tey du ma ñëw suba waaw waaw mais am na ñoo xam ne dañ naan leen gis sa ginnaaw gisuñu leen fa tey man mi kan la mais xoolal sa ginnaaw non defal ndànk boo ne kii nga doon gis da nga naan ma kii laa gisut man ñi ma daan àndat ci làmb ñëpp laa àndat Abdou Fène Mor Baye Fall xam nga samay ñooy sotti gàllaaj sunu waa écrit ànduma fa keneen nag waaw
loolu moom waxal leneen nag doog ya amuñu la manqué bu ñu manqué woon du ma daanu maa daan de baax na doom day def ci kot rek yàlla baax na Mbaye wax na ko walaay baax na yàlla baax na def ci kot rek yàlla baax na sant ñëpp gërëm ñëpp ñaanal ñëpp jàmm di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg maa ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm kontaan naa yàlla na yàlla def jàmm waaw tey Ndakaaru neex na Dakar waaw sant yàlla ñu ngi encouragé Serigne Ndiaye di ko wax làmb moom noonu la quoi waaw ñu ngi koy encouragé bu baax waaw di félicité Ada Fass di ko wax ne làmb ji kontaan nañ ci noonu la làmb la rek Ndakaaru bu nu àndee xajuñ ci kenn quoi waaw yàlla na yàlla def jàmm jaajëf